képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen waa Képpangook Noos TS maa ngi leen di nuyu baax di leen siyaare di nuyu gaa yu baax yëpp xam naa ci ba léegi nag maa ngi gis gaa yi ci photo bi ñii ne sëñ bi la ñii ne du sëñ bi te ñi nga xam ne ñoo ne sëñ bi la am na ci ñoo xam ne andi nañ ay firnde yoo xam ne man ngaa gëm ne sëñ bi la ñi nga xam ne du sëñ bi it andi nañ ay firnde yoo xam ne man ngaa gëm ne du sëñ bi. ñeneen ñi nag moom amuñ ay firnde ñoom daanaka ci dañuy dugg rek ñoom xool rek wax waaye duñ xooli firnde ak yooyu ñooñu nag moom daanaka kon seeni kàddu du dëgër lool. waaye man sama gis-gis mooy photo bi ma ko xoolee ci soo wax dëgg yàlla daw na sama yaram lool ci jëmm ji bu dul sëñ Tuubaa it ku sell la ku baax la tayit wax dëgg yàlla am na lu may yëg ci moom. waaye firnde yi ma ciy njëkk a andi mooy man jëpp ma ne dëgg-dëgg sëñ bi la ci sama côté man Serigne Cheikh Mbacke Bousso jëpp ma ne kii Serigne Touba la ndax jàpp naa ne Serigne Touba mën naa am mag ñi nekkandooloon nekkatuñ fi ba tey ñu man koo wan mag laaj ko kii ndax sëñ bi la waaye damaa gis ne ñii ci ginnaawam ñeenti kanam yu feeñ mi ngi nii leer naññi ñeenti kanam yi feeñ ba wala juróom sax jàpp naa ne bu tey jii mënut a ñàkk ñii ci mag ñi toppoon Serigne Touba la ci bu fekkoon kii Serigne bi la te bu doon mag ñi nga xam ne ñoo toppoon Serigne Touba la jàpp naa ne seeni njaboot comme tey jii bu doon kii dañ ne maam Cheikh Anta la wala kii ñu ne sëñ Samba Kandi Bousso wala kii ñu ne maam Thierno force kon njaboot googa xam ne kii kat nangama waaye comme que mboolem yoonu murit kenn mënut a xam ci ñeent ñii nekk ci ginnaaw sëñ bi ne kii kat mooy sëñ nangam te ñu ci bari seeni maam am nay photo rawatina ñi gënoon a jege sëñ bi nga xam ne war ngaa xam ne tey sëñ bi bu doon teg xeeru juma am na ñoo xam ne ñoo war a mën a nekk ci ginnaawam ñëpp xam ne ñii ñu sëñ bi lañ fa mas a jëm ci yu mel noonu yóbbaale leen ñu mel ne ñoom sëñ Mbacke Bousso ñu mel ne maam Thierno nga xam ne tey yi gisoo leen fii te ñii ñuy gis fii it amul kenn ku mën a wax ci yoon mu ne kii kat sama maam la ndax am na ci ñoo xam ne xam nañ seeni maam man wax dëgg yàlla loolu damay jàpp ne lu doy sëkk la ci firnde ne lii du sëñ bi. bu loolu paasee it ñu baree bari ci liñ sukkandiku mooy na ko sëñ ba Jóob waxe woon sëñ bu baax boobu ne sëriñ bi mu teg xeeru jumaa ji dafa teg ba pare julli ñaar rakka ñu gis loolu waaye photo bi jàpp naa ne yoon mooy war naa dépassé gis aw photo ñu ciy werante sans ñu mën a topp photo yi ba xam dëgg fu photo yu jógee même buñ ne ab tubaab ba ko génne it ndax dégg naa ci loolu waa joo xam ne ci benn site la benn tubaab la ko jële boo xam ne nee na ci ñi doon liggéey jumaa Njaaréem la bokk ci albumam waaye même bu loolu amee sax bu mu tax ñu gëm ne dëgg sëñ bi la waaye nañ ko topp bu baax a baax maanaam ba xam dëgg photo bi fu mu jóge ndax photo bi jékki-jékkiwul rek daanu si léegi war na noo mën a xam nag fam jaar ba agsi foofa nag buñ demee ba xam foofa ak fu mu mën a doon ci adduna bi murid yi war na noo mën a am ñu mate dem ci bërëb boobu bu dee ab site la ñu waxtaan ak ñoom ba xam nu mu demee bu dee ab média la ñu waxtaan ak ñoom ba xam nu mu demee buñ defee loolu danañ ci am lu leen leer ne kii sëñ bi la wala du sëñ bi waaye nag takk ko ci rek gis naa ko am naa lu ma ci yëg sëñ bi la loolu moom daa yomb lool beneen bi it mooy kii man dégg naa ci benn waay bu wax ne kii dafa sol mbaxana te wax nañ ne dafa sol mbaxana te boo xoolee photo bi nii tamit daa sol mbaxana te sëñ bi wax nañ ne dawul sol mbaxana dawul sol lu am poos te day mel ne it ñi ngi reetaan doonte sax loolu moom mën naa am mënut a ñàkk ci jotaay waaye sëriñ bi daanaka fu mu wax nañ ne mag ñi fu mu masaana nekk dañ koy jox war ma joo xam ne yaakaar naa buñ ko gisee seen xel dana dellu ci seen borom ba duñ talaree bu dee nag comme ñàkk soli dàll gi it ak mag ñi nuru nañ ay murit waaye man dama jàpp ne mag ñi war na noo mën a xam dëgg bu fekkee ci Serigne Touba la mag ñi ci ginnaawam seeni njaboot war na noo mën a xam ne kii mooy kii te loolu moom bu amul rek man loolu bu amoon rek ndaxte yii lii moom bu doon Sëñ Tuubaa force ñii ci ginnaaw juróom ñi kenn dana ci doon kuñ xam ci yoonu murit muy maam Thierno wala Sëñ Mbàkke Buso wala kenn te ñoom xamuñ ci kenn wala Cheikh Ibrahima Fall xeet yooyu waaye nag xamuñ ci kenn
nit ñi ñu bari ci liñ sukkandiku mooy nuyu na sëñ bi ba mu tegee xeer njaay jul na ñaar ak gis nañ photo bi loolu wax dëgg yàlla man doyuma ci sukkandiku kaay man nag sama côté man wax dëgg yàlla gëmuma ni sëñ bi la ndax dégg naa léegi benn kilifa gu wax ne bu ma ci gisee benn boo xam ne firnde na ci sëñ bi la gis naa ci fukk yoo xam ne firnde na du sëñ bi man mi foofu laa nekk man mi benn booy wane ne sëñ bi la bu moo ko ci gisee gisaan naa ci yu bari yoo xam ne wane na ne du sëñ bi waaw wax dëgg yàlla daal jar nañu def ci gëstu bu baax a baax a baax a baax mën a xam dëgg-dëgg photo bi daal kan la ndax photo bi moom bu dul sëñ bi it ku mën a doon nit moom wax dëgg yàlla nit ku baax la tey ndur na ne ci diine lañ doon dox waaw te ñi seeni mbir leer na nañ jàpp ma ne làqu nañ làqu gu ñu nattable kii la ak nangam te mboolem ñi nga xam ne ni ñoo fi nekk xam nañ ku ne samaam te ñu toppoon sëñ bi xam nañ leen seeni njaboot xammee nañ seeni kanam kon war nañoo mën a xam ñii ñooy ñan te comme que kenn mënta wax ne kii mooy nangam jëpp ma ne daal photo bi sëñ bi la. asalaamaaleykum mbokk yi yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak seen bii di Mbacke Kadior TV à partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci seen bii rek di Mbacke Kadior TV luñ dugaliti dana ko am en exclusivité jërë ngeen jëf.